وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى. kon bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu ñëw ci liggéey bi nga xam ni mooy fii ñu tolluwaay ab tolluwaay la boo xam ne ñu bari soxla nañ ko mooy yëngu bi nga xam ne am na ci adduna bi waaye ci wet gii mooy Touba. xam ni Touba ñu bari dañ ko umpale ndax loo xamul baatin ba doo ko fonk te loo amul pas-pas ba doo ci bokk. lan mooy Touba? Touba kaamilu alxuraan la ab kaamil day am ay aaya ab dëkk day am ay quartier kon ni ne leen quartier Touba yi ak aaya alxuraan yi waaye lu ko jiitu lan mooy Touba? Touba mooy garab ga nekk ci digg àjjana yaatu doxum téeméeri at caati alaxira yooyee nag moom garab googee nag moo tim juróom-ñetti àjjana yëpp nag di leen seral muy daaru jalaali daaru salaam jantu mahwa jantu firdawsi jantu xuldi jantu adin jantu nahim daaru xaraari kon àjjana yaagu na ne moom Touba nag turu Touba nag boo ko seet ci alxuraan ci suuratu Ra'd di ngay dem ci ay ñaar fukk ak juróom-ñett muy bismillahi rahmaani rahim wala si naamunu waaye mi doo salaati Touba du sulma bin kon nañ doole warmaal dëkk bii kon nañ doole warmaal dëkk bii di Touba kon dama lay indil rek kër yi àjjana yi ak quartier Touba yeeg ay alxuraan yi nit ñi dëppoo xam ne Sëriñ Touba Daaru Salaam la jëkk a sanc te Daaru Salaam kër la ci àjjana di aaya ci alxuraan baatub Daaru Salaam ñaari yoon la ñëw ci alxuraan benn ba moo ngi ci suuratul An'aam bismillahi rahmaani rahim lahum daaru salaam yi hind rabbihim wa huwa waliyuhum bimaa kaanu ya'maluun kon nañ doole warmaal dëkk bi di Touba. kon ba ca des moo ngi ci suuratu Yunus bismillahi rahmaani rahim lahum daaru salaam yi hind rabbihim wa huwa waliyuhum bimaa kaanu ya'maluun ba tey Firdawsi kër la ci àjjana di quartier ci Touba di aaya ci alquran fan la nekk ci alquran dama ci suuratu Kahfi bismillahi rahmaani rahim inna llaziina aamanu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannatu firdawsi nuzulan ba tey am na quartier bu tudd jannatu nahim fii ci Touba waaye jannatu nahim kër la ci àjjana itam waaye aaya la ci alquran bari na lool waaye dama ci suuratu Luqmaan danga fekk bismillahi rahmaani rahim inna llaziina aamanu wa amilu saalihaati lahum jannatu nahim ba tey jannatu mahwa kër la fii ci kër la ci àjjana waaye di quartier ci Touba waaye di aaya ci alquran itam nag ana fan la nekk ci alquran dama ci suuratu Sajda bismillahi rahmaani rahim amma llaziina aamanu wa amilu saalihaati fa lahum jannatu mahwa nuzulan bimaa kaanu ya'maluun kon daal alhamdulilahi rabbil alamina ñun ñi nga xam ne yàlla taw feexale noonu ñuy dëkkandoo Serigne Touba doonoo am lu kenn amul kon war na noo xool lu mu bëgg nu koy def di daw lu muy tere kon danañ indil baatu Touba tam ci biir xasida yi ndax dañoo boole xasida ak alquran waaye lépp jubluwaay bi rek mooy nu doolee warmaal dëkk bi di Touba nan doolee warmaal dëkk bi di Touba Touba lépp day alquran Touba day xasida dëkk boo xam ne boo jekkee fi nga jëm si boo jekkee fi nga jëm si boo jekkali ko say bokk indi la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh suba ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki daayira Mubarak mbokkum taalibe Abdoulaye Sall war may Touba mii di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Serigne Abdourahim Diop xalifa Serigne Massamba Diop Sam di nuyu sangu su tedd si ci biir ak soxna yu tedd yi ci biir bàyyi woon kenn ñu digal leen nag quartier Madiyana juróom-benn quartier Madiyana ak juróom-benn aaya alxuraan ngir ñu doolee warmaal dëkk bi di Touba dafa yellu lool ndax Serigne Massamba Diop moo jëkk warmaal Serigne Touba ca bàyyee ko lal ba waaye Serigne Massamba Diop moo jëkk warmaal Serigne Touba ci di ko bayal la war a bay ca tool ya kon nag warmay Touba buñ koy jàllale war na kon ñu ñëw ci ñu doolee warmaal dëkk bi di Touba ndax Touba dépp dafay alxuraan rawatina Madiyana juróom-benn Madiyana ngi waaye Madiyana an demal suuratul Ahraaf bismillahi rahmaani rahim wa ilaa Madiyana axaahum Shuayban qaala yaa qawmi ibudu allaha ma lakum min ilahin xayruhu qad jaa'atkum bayyinatun min rabbikum fa awfu kayla wal miisaana wala tabxasu naasa asyaa'ahum wala tufsidu fi l-ardi ba'da islaahihaa zaalikum xayrun lakum in kuntum mu'miniin sadaqallaahu l-aziim ñaareelu Madiyana dama suuratu Tawba alam yaatihim nabba'u lasiina min qablihim qawmi nuuhin wa haadin wa samuuda wa qawmi ibrahima
وأصحاب المديان والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ñetteelu Madiyana demal ca suuratu Huud bismillaahi rahmaani rahiim wa ilaa Madyana axaahum Shuayban qaala yaa qawmi ihbiduu Allaahu maa lakum min ilaahin ghayruhu wa laa tanqusul mikyaala wal miizaana innii araakum bi khayrin wa innii axaafu alaykum azaaba yawmin muhiitin sadaqallaahu al-aziim. ñeenteelu Madyana demal ci suuratu Taaha bismillaahi rahmaani rahiim istamsii ukhtuka fataqul hal adullukum ala man yakfuluhu faraja'naaka ilaa ummika kay taqara haynuha wala tahzana wa qatalta nafsan fanajjaynaaka minal ghammi wa fatahnaaka futuunan falabista siniina fi ahli Madyana summa ji'ta alaa qadrihi yaa Muusaa. juróomeelu Madyana dama ci suuratu Hajj bismillaahi rahmaani rahiim wa qawmu Ibrahima wa qawmu Lootin wa ashaabu Madyana wa kuzziba Muusaa fa amlaytu lil kaafiriina summa axastuhum fa kayfa kaana nakiir sadaqallaahu al-aziim. juróom-benneelu Madyana dama ci suuratu Qasas dama fekk bismillaahi rahmaani rahiim walammaa tawajjaha tilqaa'a Madyana qaala Iisaa rabbiya an yahdiyanii sawaa'u sabiila sadaqallaahu al-aziim. li ñëw ci alquran ëpp na juróom-benni Madyana waaye liñ koy dëppaleel juróom-benni Madyana moo am ci Touba ñu indi la juróom-benni Madyana ci alquranul karim jublu ci nu war a wormaal dëkk bi di Touba rawatina Madyana googu. kon buñ toogee bañ naan mbaaree nangam wala buntu gaaraas ñu koy tuddee beneen bunt ay waaji la dañoo desee xam li ñu am dañoo desee xam li ñu am nga xam ne foofu taxaw rek alquran la foofu taxaw rek alquran la ñu la ko waxee. Madyana 1 suuratu Lahraaf Madyana 2 suuratu Tawba Madyana 3 suuratu Huud Madyana 4 suuratu Taaha Madyana 5 suuratu Hajj Madyana 6 suuratu Qasas. kon Touba lépp dafay alquranul karim kon yëngu bii li mu rii ñun waruñ cee bokk waaye ndax xam nga li nga am yow ndax li nga am xam nga ko kon noonu doole war maal dëkk bi di Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. wasitu bi rabbil arsi zil judi wal afwi mal mustafa wallahu li muhlitun safi wasitu bi rabbil arsi zil judi